5, 5, 5. La, papa y a gagné. La, yo papa numéro bi ni gagné ci ginnaw la nek. Mo ci xam do. Ligi da ngay dem xolli biye bi ci kaname nga ñew ñu fay la. Lam yabdu mislam mustawa ma amadi. Sira lo ya. A fo bu gon dem. Dakar. Pour wuti numa yob ci kanga. Dama bëgg jaay soleil ndax fi la. Eh, yow la fi def. Xol fi du sa place, dama seyon. Dama seyon la la wax. Fils. Fils. Ti meddu meddu bour la. Yoon may na ñepp ñu liggéey. Soleil, kuy jënd soleil, soleil, soleil. Kuy jënd soleil, soleil, soleil. Lamboy, andil na la soleil. Am. Musique. Listen to no one.